أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ci suuratu Ali Imran ñu ci ànd ak télévision YouTube bi di Amin TV Dakar di wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim yi nga xamante ne bii xare Uhud la fa xew na fa te gisoon nañ ko démb moo wax nañu gañe jullit ñi ndax jullit kenn ko gañe waaye am nañ fa ay jafe-jafe ñëm jullit yi seen bopp sax ñu naan moo ñi moom fu ñu dikkee di jaaxle yàlla nag wax leen fi ñu leen dikkee lu ko waral mooy aaya bi ñu jàng seen yàlla ne a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim yàlla ne wa ma asaabakum li leen dal yawmal taqaa bis ba nga xamee ne daje na jamaani ñaari mbooloo yi ci Uhud mbooloom jullit mi ak mbooloom yéefar mi la leen fa dal keroog delloo leen ko ci yàlla rek ngeen xam ne fa bi isnillaahi ci ndigalu yàlla la ak nam noonu la ko yàlla bëgg noonu la ko bëggee ndax yàlla kenn mënta doxal ci àddina bi lu ko lu mu ànd xob sax bu duggee ci benn pax yàlla ànd na ci sinon bu fa dugg bu neexee yàllaa ci ànd bu naqaree itam yàlla ci ànd kon la muy métti métti delloo leen ko ci yàlla rek ngeen xam ne fa bi isnillaahi ngi bàyyeekoo ci ndigalu yàlla maanaam na waaye am na leneen lu ci yàlla jublu nag wala yàlla ma dafa bëgg a xam moom xam na lépp sax waaye dafa bëgg a feeñal moom yàlla al mu'miniina jullit ñi dëgg yi wax ne gëm nañu yàlla ca xare ba daf leen bëggoon examiner daal di feeñal jullit ñu féetee bopp te que donc feeñoon nañu wala yàlla ma dafa bëgg a feeñal it moom yàlla alladina ña nga xam ne naafaqu dañu nekkoon ay naafeq bu tappaloo bi amutoon ñi gëm yàlla dëgg du ñu beddeeku feeñ ñi gëmul yàlla feeñ ndax gëm naa yàlla dafay yombal il faut ñu nattu leen te segg ñi gëm ak ñi nga xamante ne bii gëmuñu kon la leen dal loolu mooy cause bi delloo leen ko ci yàlla te xam ne examen yi tamit yàlla bëggoon xaaj ñi gëm yàlla ak ñi gëmul yàlla ñu ràññat leen yàlla ne wa qiila wax nañu lahum ñeel leen ba ñu wëlbatikoo jóge ca xeex ba moom nga xam ne mooy Abdullah ibn Ubay ak ñamu àndaloon waxoon nañ leen ne taalaw dikk leen qaatilu ngeen xeex fi sabilillahi ci yoonu yàlla wi te naa fekk yooyu sax ñoo échec loo nit ñi parce que ba xare ba taxawee ba taxaw moom dafa beddeeku ànd ak ay gaayam mu 300 wàññi mbooloo jullit boo mënta xeexit nga taxaw doole baleel mbooloo mi doon xeexal xam loolu li ñuy wax ne dompat sax ci cot la bokk yow boo bokkee ci mbooloo bu ñu nekkee di def dara da nga ci ànd loolu mën na defal su ko defee même da ngay dompat sax yaa ngi sot jullit du beddeeku ay mbokk jullitam nee nag ñoom naafeq yi waxoon nañ leen ne kaay leen xeex même bu ngeen mënul xeex sax awit foofu wala boobu ngeen défense ngeen nekk ay défense barewal mbooloo mi su ko defee ñaar yooyu yëpp boo ci def rek am nga tiyaaba li nga xam ne mooy jihaad kon loolu mooy li nga xamee ne moo leen dal keroog waaye lii tamit mooy lu ko waral bañ leen ko waxee ñoom naafeq ya ñu ne leen ñëw leen ñu dem ci xeex bi ci yoonu yàlla xaalu ñu ne law na alamu ñun kët bu ñu mokkaloon bu ñu xam bu ñu munoon xitaalan xeex kon la tabax naa ko ñu ànd ak yéen topp leen waaye bàyyi leen ñu rek ñu daal dama mënuñu xeex ñu aayoon ci xeex sax ànd ak yéen waaye mënuñu xeex yàlla ne hum ñoom keroog li ñuy wax jooju lil kufri ci kéefante yawma izin keroog bis booboo aqrabu moo gën a jege minhum ci ñoom lil imaani ci gëm yàlla seen kàddu boobu keroog bu koy wax yàlla nee na kéefante lañ gën a jege di gëm yàlla kaay leen ñu xeexee loolu mën nga dara ku nekk am na lu mën waaw defal li nga mën rek waaye nga ne damaa mënta xeex bu mu mënoon xeex ànd ak yéen boo mënul xeexit mën nga defaas
nga taxaw bareel mbooloo yàlla ne wax jooju biñ ko waxee keroog yéefar lañ gën a jege ñu jullit yàlla ne yaquluuna dañuy wax rek bi afwaahihim ci seen làmmiñ yi maa loo xamee ne laysa nekkul fi qulubihim seen xol yi bu ñu mënoon xeexit ñu ànd ak yéen ndax ay naafeq lañu loolu ñuy wax bu dëgg ci ñoom gëmuñu ko wallaahu yàlla a'lamu mooy ki xam ma bi maa ca la nga xam ne yaktumuuna moom lañ doon nëbb ci mbirum néew naafeq gën doon nëbb yàlla xam na ko moom la leen di feeñalal nii nag alladina gaa yooyu nga xamee ne ñoo waxoon li ixwaanihim ñeel seen mbokk ma la du mbokkum deret waaye mbokkum diine la ñoo leen waxoon ne waqaatu te ñoom ñu toog ñu nga toog ba pare di wax seen mbokk yi ne alladina mbokk ya nga xam ne qaalu wala de waxee law ataauna ñu ngi wax seen mbokk yi naan law ataauna ñi demoon xarekat buñ ñu toppoon dégg suñu ndigal kon duñ dem xare Uhud kon tamit sax maa qutilu des leen rey foofale ñàkk dégg suñu ndigal moo leen yóbbuwoon Uhud waaye buñ déggoon suñu ndigal duñ dem Uhud ba leneen fay dal di leen fa dal naafeq yi demutoon ñooy wax loolu ñu nga toog ba pare di wax loolu naan ñi dem dee fa dañoo ñàkk dégg seen ndigal ñoom ndax buñ déggoon seen ndigal du ñu dem dafay dee kon duñ leen fale pour wax leen ne ñoom ñuy wax loolu yàlla ne wax leen ne bu dee ne loolu la fadra'u puus leen maanaam jañ leen an anfusikum ci seen bopp almawtu dee ndegam loolu la puus leen dee ci yéen bu ngeen dee kon loolu ngeen di wax ku dem xare di nga dee ñàkk a dem xare yi tamit terewul a dee kon ndegam loolu la puus leen dee ba bañ a dee yéen in kuntum ndegam nekk ngeen saadiqiina di wax dëgg kon waxul dëgg mu ñëw nag wax la ne la ñàkk a dem xare sax musiba la ci jullit ndax ku dee ca xare deewuloo ku dee ci xare deewuloo su ko defee ñi dee ci xare yëpp seen ruux yi waxoon naa leen ko keroog mu ngi ci benn ballon volant buy plané ci biir àjjana ñoom déjà dugg nañu àjjana jëmm yi nag mu nga fa mën léeg-léeg ruux gi dem ca jëmm ja ca bàmmeel bi fay ko suul waaye daf fay jóge di dem dugg àjjana ñoom dañuy dugg àjjana li dee ci shahid ñoom dugg nañu àjjana ak waaw yeneen jullit yi ñoo duggagul àjjana mais seen ruux yaa ngay plané ci buntu àjjana ñu ngay xool ci biir àjjana seen ruux yi di gis seen màkkaan yañu am ci biir àjjana ñoom ñi shahid waaw ñi nga xam ne dañoo ay nekk ay yëfal ñoom seen ruux yi moom mu nga ca safara foofa lay plané moom en attendant léegi nag bu fekkee ne dekki nañu jaam yépp ñu war a dugg nag ànd ak jëm bi waaw doo ko dugg ànd ak jëm bi su ko defee wax naa ko ba tey àjjana moom kenn duggagul ci jëmm ak ruux du rek ñi nga xam ne ñooy shahid ñi nga xam ne ñooy jullit simple shahid ñu duggaguñu aljana mais ñu nga ca ngay plané ca wetu àjjana di xool seen kër ci àjjana ñeneen ñaa nga ñu nga wax ko safara ndax yonent bi dafa ne bàmmeel moom benn mu nekk paxum safara wala mu nekk jardin wu aljana bàmmeel amul ñett bàmmeel benn mu nekk jardin wu aljana yi wala mu nekk pax ci paxum safara yi yàlla musal ci boobu kon nag ñi texe ñi seen actuellement daanaka ñu ngi aljana rek waaw dañoo dugg rek waaye ñu ngi aljana waaw Daawuda waaw dëgg la waaw parce que yàlla ci sa bi ñu bëgg wax loolu moo yokk yàlla Daawuda dafa kóllërante woon ak malakul moom ko defee bu ñu kóllërante malakul moom mu ne ko waaw malakul moom tey laa bëgg ñam waaw dina ko tey yow sa ngay jotoo ko mu ne ko ñamal ma ko rek après nga delloo ma ko waaw nee na mu ñu comme xaritam la ñu ñamal ko dee ba pare dekki delloo ko boobu léegi mu ne ko waaw dama bëgg gis àjjana waaw dama bëgg gis àjjana xam dafa ne mu ne ko mais àjjana ba dem fa ba doon mu ne waaye dimbale ma rek waaw fexe benn xarit moom ba mu dugg ngir àjjana waaw mu ne ko dugg rek toog na mu ne ko waaw génn mu ne ko déet doo mu ma génn mu ne ko lu tax mu ne ko ah rek yàlla moo doon ko ñam dee ñam naa ko yàlla moo doon dugg doo too génn dugg naa mu ne ko génnal mu bañ ko laxasu ci benn si garab ne ko jóguma fi waaw loolu moom moo tax mu toog yàlla ne ma ne ko noonu bàyyi ko nga gis ko ci ma àtte leen waaw
mu ne ko bàyyi ko bés ba àtte leen am actuellement moom nga fa nga yaataa yu mbéy am na fulla ji waaw comme gis nga ci taxaw waaw ba ñu àtte nit ñi waaw nga ne leen dugg na àjjana dugg nañu kon am na ñu nekk àjjana kon wala sawara te fekk dafa wuyu jugement waaw léegi non nga waa safara yi lakk nañu mais ñu nga ci buntu ba di xool méttitu safara bi seen ruux yi la ruux rek la ruux yi moo demagul ruux yi moo fa nekk ruux moo fa nekk mais jëmm ji demagul ruuxu waa safara yi ñu ngi yëg mbugal mais comme àtte bi nañ mën a loolu lay ma pare xamee ñu dem safara ci dem àjjana ba ak ruuga non yéefal moom yéefal am safara la waaw yéefal safara la ruuxu julli bi moom ñi nga nar a dem àjjana ñoom tam ñu ngay plané sa buntu àjjana ruux yi nga xamee ne war ñoo dem àjjana ci julli kenn àtteeku la ñu nga seen bàmmeel di ñam mbugal parce que bàmmeel bu nekkee paxum safara yaa ngi ñam mbugal bàmmeel bu nekkee paxum safara yaa ngi ñam mbugal bàmmeel bu nekkee jardin bu àjjana yi tamit yaa ngi ñam bu xéwal donc mais attee bu ñu jaamee attee bu ñu jaamee bu ñu attee nag ci la ñuy wax ne yéen waa àjjana sax leen foofu yéen waa safara sax leen foofu mais loolu yegg bu ñu jaam su ko defee kon loolu la nee na léegi nag mu ñëw pour wax la ne la bul jàpp ni ñuy dee ci jihaad di shahid dañoo deewul ñu ngay dund gi nag mooy ni ma la ko waxee rek ruux gi la parce que li fi nekk mooy fii ci àddina jëmm ji ak ruux gi ñooy ànd mais jëmm ji moo commandé lu am actuellement fi mu nekk nii jëmm ji moo commandé lu gi boo ma ñoppate woon tey ni ma koy yëgee ci sama jëmm ji ruux gi tam noonu la koy yëgee boo ma bàttee xale ni ma koy yëgee ci sama jëmm noonu la ko ruux gi di yëgee kooku kon ki commandé fi mu nekk nii mooy jëmm ji bu ñu demee nag ci bu deewee nag ban la kii commandé mooy ruux bi fa mu nekk ne ñu nekk ak waaw su ko defee fi mu nekk nag nga xamante ne bii ñafaatu na leen ñoom seen ruux moom moo commandé boo ñaanalee ki dem ruux gi moo koy jox mooy bànneex mais jëmm ji na ko yëg comme ni ñu koy yëgee nii ci jamono bii ni ruux gi di yëgee bu ma méttitalee jëmm ji ak bu ma ko bànnee xalee noonu yi la waa barsàq boo bànnee xalee ruuga wala nga méttital ruuga noonu la ko jëmm ga di yëgee buñ dekkee nag ba dugg aljana wala safara maa la deytaal ñaar yëpp ay àndandoo di yëgaloo comme ni ñuy àndee di yëg fii ci àddina benn bi di yëg fële ci barsàq bu ñu dekkee yëpp ay yëgaloo métti wala naqar ñeent yooyu moo fi nekk waaye moom yàlla suul la rek bàyyi la ko déedéet buur moom du dee xam nga du dee waaw moom bu deewul nag fa muy nekk day métti wala muy bànneex waaye jëmm ja fañ ko suul da koy yëg moo tax da ngay fekk ne ruuxu ñi shahid du ñu seey parce que ñoom toujours seen ruux mu ngi ànd ak seen jëmm di communiquer moo tax ñoom boo leen gasoon tey yi nañu tëddee woon nañu meloon noonu lañu mel ndax ruux gi du fa gis waaw yax moom ñëw nag yax boobu du dee kooku moom du dee te mun loo koo toj ci la yàlla di dekki ne waati nit ñëpp dafa am benn pepp bu nekk fii ci gannaaw mooy dundu doomu aadama mooy mbakkanu comme mbakkanu gerte boo jëloon gerte tey mbakkan bi nga dindi ko sànni du sax waaye mbakkan mooy sax waaye boo jëloon gerte gi ay mbakkan yi kese nga suul leen dañuy sax mbakkan yi kese nga suul dafay sax kon loolu mooy ci la yàlla taxaw pour dekkilaat li nga xamee ne mooy doomu aadama kon loolu la li mu bëggoon wax rek mooy ne doomu aadama bu shahidee bu dee seen ruux yaa nga ca benn ballon volant di plané ci aljanna ci biir aljanna ñoom la ñuy demagul di plané dëkk bu ñu nag ñuy plané rek waaye ruuxu jullit yi nga xam ne dañu nar a dem aljanna te shahiduñu ñoom itamit seen ruux ñu ngay plané ca buntu aljanna di xool seen dëkkuwaay sax mais duggaguñu ruuxu yéefar yi nga xam ne ñu war a dem safara nag ñoom itamit seen ruux a ngay plané ca buntu safara di gis seen màkkat ci safara da bu yàlla boolewaatee jëmm yi nag ak ruux yi dekk ñu àtte jaam yi ku nekk dem fa la loolu mooy moom la tëj kon aaya bi di ñëw daf ñu bëgg a xamal rek ne
ña nekk barzaq bu leen jàpp ne dee nañu deewuñu ñoom shahid yi yàlla ne wala taxsabanna waaw wala taxsabanna foofu lay war a doole yàlla ne wala taxsabanna bu leen njortu allazina ña nga xamee ne qutilu dañ leen rey bu leen jàpp ne ñi ñu rey fii sabilillahi ci yoonu yàlla ñu doon taxawal diine wala ñu doon jihaad ba dee fekk leen ca bu leen jàppee am waatal ne dañoo dee xayu bëri deewuñu de yàlla ne bu leen foog ne ñi dee ci yoonu yàlla am waatal dañoo dee déedéet bal li fi nekk moo di ñoom ahyaa'un ñu ngay dund waaw ñu ngay dund de yàlla ne bu leen foog ne ñi dee ci yoonu yàlla dañoo dee déedéet waaye ñu ngay dund la wax ñu ngay dund ba pare inda rabbihim fa seen borom nag dañuy dunde ñu ngay dund foofu rek ñu ngi ci benn ballon volant seen ruux yi di plané ci àjjana di dund di xéewlu sax loolu sax dafa xadis bi wax di xéewlu sax ci seen ruux yaa ngay ñam xéewal actuellement su ko defee yàlla nee na yurzaquna Jafar waaw Jafar daan nañ saxaaba yi daan nañ toog ba mu yàgg. yonent bi ah ginnaaw picc bi. très bien yonent bi mu ne. mu ngi xëy leen Jafar mooy Jafar la ñu nuyu te yonent day toog na saxaaba yi daf yàlla mu ne leen xool leen Jafar yi noonu di leen nuyu fekk nguur gi moo palaane ba jaar fa ànd ak malaaka yi leen Jafar a ngi leen di nuyu waaw su ko defee ci xare Badar ci xare Badar lañ ko rey bu ñaaw moom rey bu métti sax su ko defee yàlla ne waxuma la ñu ngay dund sax yem ca waaye yurzaquuna ñu ngeen di wërsëgal ñu ngay ñam xéewal kon su ko defee waxul ne yurzaquuna waaye farixiina ñu ngay kontaan tamit waaw ñu ngay kontaan xam nga ni lii lépp kuy dund moo koy def koo xam ne kii ñun la yaa ngi jot wërsëg di kontaan kooku yaa ngi dund yàlla ne na yurzaquuna ñu leen di wërsëgal ñu ngi leen di wërsëgal su ko defee bima aataahum farixiina ñu ngay kontaan tamit bima aataahumullahu ca la leen yàlla may jox leen ko min fadlihi ci mbaaxam waaye yemuñ ca sax wa yastabshiruuna ñu ngay bégee billazina ca ña nga xam ne lam yalxaqu yegg seeguñu bihim ci ñoom min xalfihim seen gannaaw ci àddina ñoom waxatuñ seen kaa kese waaye sax dañuy bégee jullit yi nga xam ne yegg seeguñ ci ñoom ñu naan leen yéen kontaan nañ ci yéen ndaxte àjjana mooy seen place ndax yàlla gis nañ yàlla won na leen la mu dencal jullit ñi ñëwagul ñoom waxatuñ waaye waxatuñ seen mbégteem bopp rek waaye jëlale nañ seen bopp ñu ngay bëggaalee jullit yi dañ fekk seegul waaw te xam ne am nañ fi place ñoom itamit ñu ngi koy kontaane kon nag ña fa dem ñu ngi ci mbégte waaye ñi demagul ñu ci dañ nekk ci mbégte ndax ñu ngi leen koy xaare yàlla ne ñooñu ñëpp nag laa xawfun alayhim ñu ngi leen naan bu leen am benn tiit laa xawfun alayhim déet di nekk si ñoom ndax fii ñu nekk nii ci àllaaxira gisal nañ leen fi mbégte gisal nañ leen fi jàmm bi ma xafara rabbi ci suuf Yaasin wala hum déet ñoom yaxsanuuna ñuy am naqar comme ni ñu ko nettale loolu aaya bu suuf Yaasin koo xam ne dañ koo suul dañ koo dafa faatu ñu denc ko muy wax naan ak a neexoon samay mbokk yi xam la ma yàlla defal ci teraanga suuf Yaasin kon moom dafa faatu rek commencé gis teraanga waaw di yónnee ci ay waa këram naan ak a neexoon sama waa kër yi xam li ma yàlla terale ak ni may jëgal kon loolu yëpp jullit moo ko moom jarul tiit waaw dee rek moo métti xëy na dee rek moo métti xëy na bàmmeel yi tamit xaw na doy waar waaye nag bu texee ni sa àddina yaatoo sa bàmmeel noonu lay gën a yaatoo wax naa ko bu bataay doomu aadama ñeenti bërëb yi lay jaar bërëb benn bu ci ne ba ca topp mooy gën a yaatu ba nga xam ne moom la bàyyi ko ñu ne biiru waajur bi ñu jëkk a jaar ni mu xatee ni ko àddina gën a yaatoo gis nga biir xam nga ne xat na gis nga ni ko àddina gën a yaatoo bàmmeel yi tamit noonu la war a mën a gën a yaatoo di àddina sa bàmmeel ni sa àddina yaatoo sa bàmmeel dina yaatoo lu ci ëpp bu fekkee ne da ngaa texe waaye tamit bàmmeel loolu mu yaatoo espace su bàmmeel ni mu yaatoo espace su laaxira moo koy gën a yaatu comme ni mu ëppee biiru waajur waaw nga gis ne kon toujours jullit xelam mën nay dal yow luy tiit
jullit nga yaa ngi nab nabi àjjana pour kan la xanaa du la fi bàyyi di fi dugal ñeneen waaw lii nii yëpp ngëm yàlla gi rek moo ko waral koor gi ñu def nii ñëw ci jàkk ji nar fi toog boobu ba léegi mu ànd ak coono bu dul woon ngëm yàlla du ko def waaw yàlla nga def dafay bàyyi loolu mu neen yàlla du bàyyi loolu mu neen kon yow jullit ay waa booy béy la wala booy béy waaw su ko defee nee na kon jullit na sa xel dal jarul ngay jàpp bu fekkee sa xel dafay dalul da ngay am ay sikki sàkk demal bokkoon defi leneen nga nekk leneen ba nga nekk jullit su ko defee jullit moom ak àjjana yàlla du defar àjjana ju toll noonu ba pare ngay nab na bi ci ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah di nab na bi ci des ba pare sa xel bañ a dal jullit dañ koy bëggal laa tax na tuuti rahmatullah jullit dañ koy bëggal ñiy waaraate di dugal ñi safara ñooñu nañ dem ca yéefal ya waar leen ñooñu lañ war a dugal safara waaye jullit kenn du ko waar mu di ko dugal safara jullit dañ koy bëggal yonte bi dafa nekk bashir nekk nazir bashir pour jullit yi la nazir pour yéefal yi la waaw dafay bëgg la ko xuppe waaw jullit ku koy ñëw di ko waar di ko xupp kooku yow xamoon ni war a waaraate ak jullit dañ koy bëggal rek di ko wax ne sa bàkkaar bi mu bare ñu tolloo ni fii ak asamaan sax yàlla am na njëkkal boo ko ëpp loolu yonte bi loolu kon nag nañ dalal xeetu jullit ñi di leen bëggal di leen wax ne àjjana yéen a ko moom waaw yéen a tax yàlla tabax ko safara bu dul yéen di nga gis nag jullit sax bu bare bàkkaar parce que exactement yéen a ko moom bare bàkkaar taxu la dem safara xamuloo yàlla day jégale bàkkaar yàlla ko moom nga jégal yàlla ñu boole jégal rek loolu rek moo ci am solo yàlla ne kon mu ngi dund de ñu ngay bég waaye yemuñ seen bég tey bopp rek waaye ñu ngay bégaale sax ña ñëwagul ci ñoom ñañ bàyyi gannaaw ci àddina ci ay jullit ñu ngi leen di tax bégal di wax ne kontaan leen li fi nekk nii gis nañ ko seen kër yaa ngi fi li ñu yàkkamti rek mooy ngeen ñëw leen fekk si ki la jiitu nag naan ñëwal fekk si ma xam ne mu ci jàmm su ko defee yàlla ne laa xawfun alayhim déet di nekk ci ñoom wala hum déet ñoom yaxsanuuna ñuy am benn naqar amuñu problème ci àddina amuñu problème ci àllaaxira waaye yastabshiruuna ñu ngay kontaanee ko bége bi ni'matin ci xéewal bi nga xamee ne minallaahi bu nga bàyyi ko ci yàlla wa fadlin ak ngëneel ak baax yi nga xamante ne bi yàlla dolli na leen ko ci loola wa anna allaha naka yàlla nag na ngeen xam ne laa yudii'u du sànq ajral mu'miniina payu ñi gëm yàlla ñi yàlla du nasaxal seen pay dina leen ko fay bu mën sëkk yàlla ne ñan ñooy ñi gëm yàlla allazina ñoo ña nga xamee ne istajaabu dañoo wuy si lillaahi ñeel yàlla wa rasuli ak yonentam bi bu leen woowee jëme ci diine wala mu woo leen jëme ci li nga xamante ne bii mooy xare dañuy ñëw wuy si yàlla subhanahu wa taala lii mu ngi leen koy wax gannaaw xare Uhud ca at ma ca topp rek wala ay weer ca topp rek wala sax bañ jógee ca xare ba rek yàlla def leen ne dabi leen waaw dañ leen sonal dabi leen ñu topp leen di leen dàq 10 kilomètres waaw te boobu jamono ñu ngi yéeg ñi seen loxo yaa ngi naaj ñu ngi jireeku ñi jam nañu leen waaye ànd ak loolu yëpp ñu gëm yàlla dafi wàcc leen ba 10 kilomètres waaw ndax yonent bi dafa dugg ci wàllu gam rek gannaaw xale bi di waaj a summeeku Jibril fekk ko fa ne ko waaw Muhammad looy def mu ne ko damay summeeku mu ne ko da ngay summeeku ñun malaaka yi tegaguñu sunu ngànnaay yéen ngeen di summeeku sa borom nee na ngeen dabi leen waaw noonu la génne rek woote waaw gars yi ñenn ñu bëri ñëw ànd ak moom ñenn ñu bañ ñu topp ko toppaat leen dàq nañ ba 10 kilomètres waaw 10 kilomètres ñëpp di daw xam ne kon ki nga xeexal mu dàq ko finalement yàq nga ci waaw ndax bu taxawoon nga def ci moom nga xam ne moom nga na ma def ci moom boobu nag la leen di wax ne day tax aaya bi ñëw nag pour tagg leen yàlla ne ñi nga xamante ne bii dañoo wuyu seen borom subhanahu wa taala ci bu mu leen woowaatee pour ñu retourner pour dabiwaat xare bi min ba'di ma asaabahum gannaaw boo xamee ne jot na leen alxarbu ay jam-jam ak ay xotteeku ca fa nga xamee ne mooy Uhud lillazina ahsanu yàlla ne ñi nga xamee ñoo doon rafetal minum ci ñoom topp yàlla wa taxaw te ragal yàlla ba ñu wuteeg moom danañu am ajru tey goo xamante ne ngi asimu màgg lay doon te mooy li nga xamante ne ñu waa na jàng
alladina ña nga xamante ne bii qaala lahum wax na leen qaala lahum wax na leen defal ma fii sa gannaaw gaa yi sama gaa yi su ko defee xam nga kon mu ngi noonu ne aaya bii di ñëw nag dafay ñëw encore xam nga Abu Sufyaan ba ñu xare Uhud wala xare Badar dañu joxante waa rendez-vous ca déwén sa dañu arrangé wu ñu joxante rendez-vous ca déwén sa pour dajewaat ci Badaru Suqra lañ koy wax mooy Badar bu ndaw jotuñu faa xeex la waaye keroog bañ joxante rendez-vous ca at ma ca topp Abu Sufyaan dafa dagg ci benn waaye bu ñu wax Nuaym ibn Mas'ud dal di ko ne vraiment dama joxante woon rendez-vous ak ñoom ak Muhammad pour ñu dajewaat pour xare waaye ñun jekkuwuñu ko waaw jekkuwuñu ko te dañu toll ci jamonoy beekoo ma bëggoon rek nga dimbale ma dina la jox fukki giléem nga dem Medina nga wax nga fexe ba toogloo leen rek nax leen rek nga fexe ba won leen ne yéefar ya bare nañu wax won leen seen kattan ak seen gànnaay yu ñu am pour ñoom ñu découragé su ko defee ñu bañ a daje su ko defee war gi bañ a bàyyeekoo ci man waaye mu bàyyeekoo ci Muhammad mu mel ni ki ñoom ñun daw ñu waaye ñoom ñoo daw mu ne ko demal daal jox ay giléem yu bare bare fukki giléem moom nga téeméeri giléem doo ko digal su ko defee waaja dem Medina fekk leen yonente bi di préparé ak saxaaba yi di préparé seen guerre ak defaraat seen i gànnaay mu ne leen yéen fu ngeen jëm ñu ne ko dañu am rendez-vous bi ñu joxante woon ak ñoom Abu Sufyaan ren la dañuy fa la ñuy waaj a dem nii mu ne leen toog leen bu leen dem dama leen gisee seen gànnaay yu bare ak mbooloo mu bare ba nga xamante ne bii dajale nañ ko yonent bi ne bu doon man kenn rek dinaa dem bu doon ne man kenn rek ba dinaa dem waaw ñu gis na waaye ba ñu demee ñoom ñëwuñu tombé seen luuma boo xam ne une semaine la daan doon dañu yóbbaale woon ci ay marchandises yëpp ñu jaay ko wéññee ko ak alal ju dul jeex te jotuñoo xeex waaye ñoom yëpp ñoo daw kon nag aaya yi moo ñëw di ñu nett yi loolu rek di nga ci gis ne hasbunallahu wa ni'mal wakiil wax ko benn yoon ñaan la ko maga mu ngi yow nii ñaan la koo xamante ne bii 450 ans yoo yéene toog benn bërëb def ko wax dëgg yàlla amul aaju bu defal boo ko defee daal te faju retiré waatal ma xoolaat yow ndax yow jekk nga jëm waaw mag ñi ne ñu la nañ fa jaay aaju 450 hasbunallahu wa ni'mal wakiil aaju bu mun ta faj amul lañu wax bu ñëw ni moom la leen yàlla joxoon ñu dem xeexuñu fa waaye yóbbaale àll bi ñu jeex ah mooy waaw ah moom ci bokk na ci service bi waaw bokk na ci nit bi xadd dem bokk na ci nit bi muri maq dëgg la gis naa ko waaw moom Cheikh xam nañ ko gis naa ko ci téere Cheikh Abdou Khadir Gaye daal bokk na seen wér amul lu mënta faj ma ne boo ko defee sa aajo fajul yow nga seetaat sa bopp yaa gëmul sa bopp su ko defee loolu la ñuy nekk nii nee na waa kay 450 ñeenti téeméer ak juróom fukk yàlla ne allazina ñi nga xam ne qaala lahum waxoon na leen annaasu nit ña te mooy li ma leen nettali noonu inna naasa naka Abu Sufyaan moom nit ñooñu di Abu Sufyaan ak ña mu àndal xat jama'u daje nañu
lakum ñeel leen mbooloo mu bari lañ dajale pour faagaagal leen yéen jullit ñi wax shawhum tiit leen ragal leen bu leen dem de la ma gis Makka ci ay mbooloo ak i ngànnaay yéen yonent bi bu leen dem bu ngeen demee rek ñu faagaagal leen fax shawhum ragal leen bu leen dem yàlla ne seen wax jooju fa zaadahum mu dolli leen imaanan gëm yàlla ah moo joxe sa kër dem bi teg waaw booy commencé booy commencé. xam nga allez-y nag xaaral loolu. waaw foo ngay commencé. commencé soo ko ñëw nag si kat sas asbunallah wa dëgg la yow Moussa xam nga dañuy def ay secret su ko defee nee na loolu seen wax jooju découragé bi ñu leen découragé loo au contraire mu découragé loolu waaye fa zaadahum def leen dolli imaanan gëm yàlla li ñu leen doon jaxase di wax jéem a yàq seen xol découragé loowu leen waaye def leen dolli sax li nga xamee ne mooy gëm yàlla lu ñu wax wa qaalu ñu ne xasbunallahu yàlla doy nañu féetewoo nañu yàlla mooy ki nga xamante bi moo mun a faj suñu lépp yàlla moo mun a faj suñuy aajo yàlla moo na mun a dimbale yàlla moo na mun a may wërsëg xasbunallahu waaye yàlla doy nañu su ko defee wa ni'mate baax na al wakiil kooku ñu wéeru ci moom muy yàlla waaw su ko defee yàlla ne bañ waxee loolu rek fanqalabu wéñeeku nañu dañ demoon pour xare ji de waaye wéñeeku ñu sans xare bi ni'matin ànd ak xéewal minallahi bu bàyyi ko ci yàlla wa fadlin ak li nga xamee ne mooy ay ndolleen ak ay bénéfice yu jeex lam ñam sa suum laalu leen suuqun lenn lu bon su ko defee wa tabawu toppal ñu ridwaanallahi ngërmande yàlla wallaahu yàlla suñu fadlin borom mbaax ak beneen asili ma loolu moo koy tëj ni nga koy defee da nga naan da ngay wax xasbunallahu wa ni'mal wakiil da ngay wax inna lazina allazina qaala lahumu naasu inna naasa qad jama'u lakum faxshawhum wa zaadahum iimaanan wa qaalu xasbunallahu wa ni'mal wakiil xasbunallahu wa ni'mal wakiil da nga am 50 nga yëggali ko fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu'un wa tabi'u ridwaanallahi wa fadlan nga def nag salaatul faatiha chaque fois waaw amul lu mun a faj. kon dafa garaaw boobu. dafa garaaw waaye. day faj aaju yëpp. day faj aaju yëpp. kon mu ngi noonu yéen a ko moom. kon mu ngi noonu yéen a ko moom ku nekk sax nañu ko jëfandikoo boo demee. su ko defee kon loolu mooy cause bi te oui loolu lay jëriñ. xam nga nekk la woon naa la fi xel ak ñi nga xamee dañ ko jàppoon prison te moom rek la ay baayam amoon. moo leen doon dimbale ci lépp baayam ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko suñu doom kat bokk na ci ñu jàpp prison te ñun moom rek lañ amoon mu ngi dimbale yaayam a nga ne la jaaxle ba tey xamul lu muy def ngay jaaxle mu ngay jooy rek loolu ñuy digal yow yonent bi mu ne ko li ma leen di digal ngeen muñ te mu ngeen demee ngeen jàpp ci xasbunallahu wa ni'mal wakiil dem na nag di wax xasbunallahu wa ni'mal wakiil wax leen def toog dóor leen ko rek mu ne mu muñeeku bi mu demee ci soxna si ne ko lu la yonent bi digal mu ne ko muñ day lañu digal ak di bi si kat xasbunallahu wa ni'mal wakiil mu ne ko li ñu yonent bi digal lañu baax yor seen plus rek doon rek xasbunallahu nekk ci rek nee na fañ jàppoon prison booy ba fa mu toog foofa mu ngi mel ni chaîne yi ñu ko chaîné woon dafa commencé ubbeeku jékki-jékki chaîne yi ubbeeku da mën a génne loxo bi génne tànk bi génn fekk fa seen benn naaru góor ak géttu xam mu jiital xar ya yëpp yóbbu xaalis bi mu fëgg bàyyi mu ne ko kooku mu ne ko man la diw mu ne ko ubbil bu baax bunt bi dafa ànd ak alal mu ubbi bunt bi bu baax a baax mu dugal gétt bi yëpp dugalaale fas bi ci cause xasbunallah wa ni'mal wakiil ci cause xasbunallah wa ni'mal wakiil kon même boo amul dara sax boo ko doon léegi am dara te mu ngi noonu 450 saxal ko rek ba xam en tout cas boo ko saxalee te gisoo njëriñ lu bëri saxal nañ ko setal sa bopp waaw ñu en tout cas yow boo ko saxalee te gisoo njëriñ ñu bëri saxal nañ ko si njëriñ ko kon nag ci yow la gëm yaa ci des gëm ko rek gëm bi rek moo ci am solo nee na waaw bokk na ci li taxal ñaan ko nangu su ko defee yàlla ne walam yam sa suuf dara dalu leen ci lu bon dara dalu leen ci lu bon wa tabawu topp nañu ridwaanallahi ngërmaande yàlla
wallaahu yàlla su fadlin borom gënal la asimin boo xamee ne bu màgg la kon mu ngi noonu yàlla ne innama saalikum naka kooku nga xamante ne bii moo ñëw di leen xuppee bare waayu yéefar yi seytaan kooku ñëw di leen xuppee bare waayu yéefar yi seytaan yu xawifu awliyaahu dafay xupp ay gaayam wala fala taxaafuhum bu leen ragal wa xaafuuni ragal leen ma man yàlla in kuntum ndegam nekk ngeen mu'miniina di gëm yàlla bu fekkee gëm ngeen yàlla bu leen ragal yéefar yi ak seen barewaay man ngeen di gëm man yàlla subhanahu wa taala wala yaxsunka yàlla ne yow yonent bi bu mu la métti alladina ñi nga xamee ne yu saari wala dañuy gaaw fi kufri di tàbb ci kéefarte jékki-jékki rek di tàbb ci kéefarte bu mu la naqari yuy naafeqe innahum naka ñoom lan yaduru mënuñoo wàññi laaha yàlla shay'an dara ñoom ñëpp buñ demoon tàbbeendoo ci kéefarte gi mënuñoo wàññi dara waaw mënuñoo wàññi diine ji dara lan yaduru laaha la wax mënuñoo wàññi yàlla dara waaye mënuñoo wàññi jullit ñi dara ndax yàlla moom kenn mënu ko wàññi dara kon yàlla la dafa taxawaayu jullit ñi fii jël maanaam di leen défendre moom yàlla fi mu waroon wax ne mënuñoo lor jullit ñi waaye moom dafa toogal boppam mu ne mënuñoo wàññi dara yàlla dara shay'an dara ak bu mu tuuti yuridu laahu dafa bëgg moom yàlla alaa yaj'ala mu bañ leen a defal bañ leen a sàkkal lahum ñe leen xasan cër fil aaxirat ci àllaaxira boo gisee yàlla bàyyi leen ñu mel nii parce que yàlla dafa namul ñu am cër ëllëg ci àllaaxira bu yàlla namul ñu am cër ëllëg mu melal leen ni jullit ñu baax ñi mel yàlla ne wala hum dana leen ñeel asaabu mbugal boo xamee ne asimu bu màgg lay doon te moo di safara inna alladina shtaru yàlla ne naka gaa yi nga xamee ne dañooy wecceekoo al kufra kéefarte bil imaani ci ngëm yàlla ñoom it lan yadurullaha mënuñoo wàññi yàlla seen kéefarte googule shay'an dara wala hum te dina leen ñeel asaabu mbugal boo xamante ne bii alimun bu métti lay doon te mooy safara yàlla ne wala yaxsibanna wala taxsibanna bi taa wa yaa yëpp wér na am na ñu def yaa xafsa wast laa taxsibanna laa yaxsibanna yëpp ala maanan waaxid laa taxsibanna mooy da nga jàkkaarloo ki ngay wax su ko defee yonent bi ak ñi nangu mën a dégg kon bu leen jortu leen ñi nga xam ne kafaru dañoo weddi ne innama numli naka liñ leen di yàggal fii ci àddina lahum ñeel leen ñoom di leen may ay fan yu gudd ak di leen may alal ak ay koom sax bu leen defee ne loolu xayrun dafa gën li anfusihim pour seen bopp yéefar bi yàggaay bi mu fi yàgg yàlla di ko may alal di ko may wér di guddal fanam yéen bu leen jàpp ni loolu dafa baax ci moom baaxul ci moom innama numli ndax naka dañ leen di yàggal fii rek yóbbu ñeel leen dañ leen di yàggal li yasdaadu pour ñu doon leen isman bàkkaar parce que nit ku bon ki nu mu fi gën a yàggee gën a def bàkkaar te nu mu gën a defee bàkkaar musiba gën koo dal kon nag jul yéefar yàggam ci àddina arrangé wu ko doonte def fi nekk ak ay wérta di yokk alal du lu baax ci moom ndaxte bàkkaar la koy doon wala mun dana leen ñeel asaabu mbugal boo xamee mu hiinu di alal yàlla dana koy jox bu nekk mais noonu la koy gën a dëgg la boo ko seetloo àddina bi noonu yàlla parce que boo gisee yàlla ñu dox yàlla wax yonent bi moo ko wax sax nee na bu fekkoon ne yàlla faale na àddina lu toll ni tarfatal ay du ci may yéefal buuxu ndox waaye ñàkk a faale àddina ñàkk ko considéré moo tax ku ko weddi di fi am dara ndax àllaaxira ba mu faale du fa ñamal yéefal toq ndox kon àddina defee ko muy dara moom yàlla moo tax mën na ko may ku baax mën na koo may ku yées ñëpp a yem ci àddina mën na am sax mu gën laa sawar gën laa am alal ndax àddina moom cawartaa gi day bu la gënee sawar rek gën laa am alal waaye adduna ñu ngo wax beneen xadis la addunya sijnul mu'min wa jannatul kaafir àddina kaso la pour jullit waaye àjjana yéefar la sens contraire bi nag mooy nekk àllaxira su ko defee yàlla nee na kon àddina dafa ko faalewul ne bu ko faale woon du ci may yéefar buuxu ndox àjjana ba mu faale àllaxira ba mu faale du ko fa may dara su ko defee yàlla ne wallaahu
waaw kon yàggal gi ma leen fii yàggalu ma leen fii pour mu gën ci ñoom waaye yàggal gi ma leen fii yàggal musiba la ci ñoom ndax lu ñu fi gën a yàggee gën a defi bàkkaar te doo gën a bëree bàkkaar nga gën a bëri ay problème àllaaxira yàlla ne maa kaana Allaahu yàlla nekkul li yazara di bàyyi al mu'minina jullit ñi ala ma antum ci li nga xamee ne yéen ale yi ci ngeen nekk ci wuute nii ak jaxase sellal ak ñàkk sellal naafeq ak yéefar lépp nekk fi ñëpp naan ñun ñëpp ay jullit lañu di ko bàkkoo yàlla ne du ma leen bàyyi noonu nag ndax man xam naa kenn ku ne li nga doon waaye yéen xamante wu leen kenn ku nekk lu mu doon il faut man ma feeñal ko yàlla ne kon du ma ko bàyyi noonu xataa yamisa bete mu ràññatlee alxadiisa naafeq bu bon bi mina tayyib bi ci jullit bu baax bi ñun ñëpp dañu naan ay jullit lañu waaw ñu ngi wax laa ilaaha illallaah ñu ngi dem jàkka ja ñu ngi dem ci lu ne waaye est-ce que ñun ñëpp ñoo bokk ngëm-ngëm kon nag bu ko yàlla bàyyee noonu jaxas dafay am il faut mu am lu xew ba ñu beddeeku ñu séparé wu ñi jëm ni ñi jëm ni waaye yàlla moom xam na ko ba ñun ñoo ko xam ndax yàlla dara ump ko yàlla ne faw mu ràññatle lu bon ak lu baax jullit ak yéefar ak naafeq yàlla il faut mu teqale wa maa kaana Allaahu yàlla nekkul ndax yéen yàlla nekkul ñu koy wax sax di yut ñi ak pour won leen yàlla feeñalalu leen alal xay bi ci kumpa boobu kumpa gi nekk ci xol ci kéefarte ak naafeq gi nekk ci xol yow mën loo ko xam il faut am lu xew yàlla feeñal ñi gëm feeñal ñi nga xamante ni bi ñoo wét walakin Allaha waaye yàlla moom yegte bi moom mooy ki tànn min rusulihi ci yonentam yi man yashaa ku ko sopp maanaam du ñëpp a ñàkk xam kumpa am nañu yàlla tànn ci ay jullit ay yonentam xamal leen tuuti kumpa ñun ñëpp xamuñu kumpa waaye am na ay benn ci yonent yi ñoo xam ne wala ci nit yàlla yu baax yi ñoo xam ne yàlla ubbil na leen wan leen kumpa loolu moo tax mu ne mu teg ci li ñu ci teg wa maa kaana Allaahu liyudliakum alal ghaybi walaakin yajtabii am na ñu muy tànn moom yàlla min rusulihi ci yonentam yi xamal leen kumpa man yashaa ku ko sopp mu xamal ko kumpa fa aminu gëm leen billaahi ci yàlla wa rusulihi ak yonentam yëpp waxul wa rasulihi de wa rusulihi gëm leen yàlla gëm yonentam yëpp benn yonent boo beddi ci gëm gi rek gëmatu la ñépp ngay gëm sinon nekk loo jullit wa in tu'minu su ngeen gëmee yàlla wa tattaqu te wattandiku naafeq wattandiku li nga xam mooy kéefër fa lakum am ngeen ñeel na leen ajrun pay goo xamante ne gi asimun bu mag lay te pay bu mag gi weesul aljanna yàlla ne wala yaxsabanna bu leen njortu alladina ña nga xamee ne yabxaruna dañuy nay bi ma aataahumullaahu ci li leen yàlla jox min fadlihi ci mbaaxam ak ngëneelam ak wërsëgam ñu ciy nay huwa moom bu leen jàpp ne nay googu ñuy nay xayran moo gën lahum ñeel leen déedéet am alal nay di denc rek bu leen foog ne denc moo gën ci ñoom de musiba la ci ñoom ndax képp ku am alal te génnewuloo ko asaka boobu nga xam ne farata la soo ko ci génnewul yonent bi nee na bu ëllëgee dañ la koy defal benn jaan bu ponkal ci biir bàmmeel foo dugg mu lay matt boo dekkee mu lay matt te naan la man la sa alal bi nga dencoon waaw moom lañ la defalal safar moom lañ defalal jaan mu topp la rek jaan bu ponkal lay doon di la cop rek boo waxee mu ne la man la sa alal bi nga dencoon bu dee ne beneen genre alal bi nga xam ne ay or ak yooyu moom dañ koy def fer à passé lañ koy def feru passé lañ koy def di ko ak sa kanam naan la man may sa alal bi nga dencoon kon nag ngay baaxul te nag loolu mooy alal bi nga xamee ne dafa lew alal bi nga am mu lew la doom te génnewoo ci asaka ci ngay daje léeg bu fekkee alal bu araam la mun nar a demee bu fekkee ne alal bu araam la dina gëmoo di ngay boole ñaari yëf boobaa alal bu lew bi lañ la ne boo ko génnewul asaka lii la nar a demee te nag ñu bëri ci seen alal yi xëy na lew na xëy na lewul xamuñu waaye bu lew bi rek la yàlla atte ni kon nag ñàkk a joxe asaka nga defe ne waa ji dafay kontaan déedéet bu ko ñeede yàlla ne loolu du denc bu ëllëgee sa yu tawakoona déet bal huwa bal li fi nekk huwa moom alal bu ñu denc bañ koo génnee asaka ndax dañoo nay yàlla ne
charrun musiba lay doon lahum ñen la denc alal bi nga denc alal bañ ko joxee asaka yàlla nee na musiba lay doon sañu tawaquuna danañ leen ko wërale dafa leen ko maanaam karawaat waaw taw ko mooy karawaat su ko defee dañ koy karawaat bu nekk jaan wala mu nekk lan mu karawaat leen ko fekk na ci seen biir bàmmeel ak bu ñu dekkee sa yu tawaquuna danañ leen defal karawaat mu wër seen baat maa baxilu la nga xamee dañoo nayoon bii ci moom bañ kaa joxe asaka mag ñi sax dañ daan joxe asaka te fekk amul ni sax parce que bu dee ne mbay la il faut au moins pour nga joxe pour nga am asaka il faut nga am juróom-benni bërigo boo béyee te amoo 66 juróom-benn bërigo waaw 6 tonnes 6 bërigo 600 kilos waaw loolu li nga béy lu mu néew pour nga joxe ci asaka war na moom 600 kilos nga commencé joxe asaka jëm kaw bu ëppee nu mu waaye li gën boo amee moyen de 600 kilos boo ci joxe asaka da ngaa baax rek wala boo ci joxe dañ la war a jox sax wala boo ci joxe asaka sa wax ko joxe waaye amu boo tóo ñuy joxe waaye suñu mag ñoom tam seetuñu woon loolu ñoom bu ñu béy bu ñoree daal ñoom gis naa sax ay cas yoo xam ne même bu ñu commencé mboolu sax dañ koy calculer waat mboolu bi nga xam ne kenn góobuwul waaw li ñu jox fas dañ koy compter woon neuf nga teg beneen waaw mag ñi loolu lañ daan def ñu génnee asaka bi ñu boole. boole ko ci su ko defee waaw loolu moom mooy loolu mooy jigéen bu ñu ko jëyee itam mu koy noonu da ngay natt. waaw alal boo de waaw alal boo denc bi bu dee xaalis waaw 15 ans wala 20 ans. waaw waaw ñu ngi tàggu sa dafa def laaj bi asaka dama ne dooy liggéey nekk man fonctionnaire la waaw bu ne sa salaire la na toog rek ba dee dee xoolal ba nga dee dama yow asaka wala yow sax dañ laa war a jox asaka waaw parce que ñu bari ñoo xam ne ay fonctionnaire yi am na génne asaka mën naa laaj ci affaire maanaam ñu ngi ci dëkk yi léegi bon bu gën a bari ñu ngi ci biir waaw waaw tax bari dañuy am kër maanaam du ko luulu waaw waaw foofu loolu fan lay toll moo xam ne fan lay génn kër bu ngay luyee kër moom kenn du ci joxe asaka oto yu bare kenn du ci joxe asaka waaye ñun la nga cay jële xaalis ba ngay luyee kër bi boo ko tegee ci banque bi wala bërëb dama fekk ko fa am ci ngay génnee asaka xaalis bi ngay génnee asaka man de boobu mu fekk ma il faut mu fekk ma il faut mu mot taux bi te il faut mu nekk mu mot at xoolal ba il faut mu mot taux bi mais il faut mu toog fa at su ko defee nag 1 million bu ne nga génneel ko 25 000 xam nga loolu bëri chaque 1 million 25 000 ko war a génneel waaw su ko defee loolu mooy asakay xaalis bu dee wurus si kenn am na asaka ay nag noonu jur noonu lépp dañ koy génne asaka bu fekkee ne mbay mii nag mbay mi bu fekkee mbay mi nag moom yàlla moo taw nga béy bu boobaa fukk yi benn ba ngay joxe asaka ndax yàlla moo taw bu fekkee nag yàlla taw yow yaa def effort yaa gas sa teen yaay roose bu boobaa fukk yi fukkeel bi dañ koy xaaj ka benn ba ngay joxe un quart bu fukkeel loolu ndax parce que da nga def effort waaw loolu mooy asaka ci nga xam ne mooy mbay ak li nga xam ne mooy xaalis ak li nga xam ne mooy wurusam yëpp rek waaw bu dee commerçant bi nag buy génnee asaka moom xaalis bi da koy compter mu xam ne am naa nangami milliard wala nangami million waaye marchandise bi da koy compter ca lam ko jëndee woon du lam ko jaayee portable bi daf ko jëndee woon 10 000 te jaayaguloo ko xëy na ko wala jaayee 20 000 boo koy calculer pour asaka ci 10 000 bi ngay calculer marchandise bi yëpp dañ koy calculer génne wàll ko te même jaayaguloo ko sax su ko defee loolu mooy asaka waaw mbay mi bu dee ñuy def natt natt bu fekkee da ngaa teggi xaalis bu mot asaka garder ko ba déwén bu boobaa ci nga koy génne waaye nekkul ne da ngaa tegg rek génne asaka déedéet boo teggee bu la neexee génne sarax bu teggee bu la neexee génne sarax waaye yow keroog bi nga teggee ci nga doog a am alal ci nga doog a jot xaalis bi teg ko béréb ba déwén nga génneel ko asaka nañu asaka teg na ko toogu nekk waaw mbooloo bi
waaw ñu natt ñu teg ñu natt ñu teg ba sa déwén sa. waaw ñu ci kenn maanaam jox ko xaalis. moom lépp ñu jël ko. est-ce que boobu war ñu jël asaka. déedéet moom comme dañu doon teg rek. moom mu teg ci keroog mu teggee ci la am xaalis bu mu asaka. da koy teg ba at ma fekkaat ko. waaw doo ko génneel asaka. waaye mbooloo moom mënuñu génne asaka. ah déedéet mbooloo bi kenn ku ne la nga am motul asaka. kenn ku ne la nga am motul asaka. waaye bu ñu ko dajalee jox la ko nga moom ko. teg ko bërëb. bu déwénee nga génneel ko asaka. mu ngi laaj taux bi ci xaalis. taux bi dafay variant ñuy wax ay taux bi moom mooy 600 kilos boobu rek 6 kilos boobu ñu doon wax. 600 kilos bi ñu waxoon noonu bu ko mën a jënd ay 700 000 800 léegi ba 1 million daal waaw moyen 1 million tuuti daal boo ko dencee bërëb dem fekk ko fa déwén mun nga ko jëlee 500 000 motul asaka non 500 il faut 600 000 jëm kaw soo dencee nga 600 000 jëm kaw bu ko fa at fekkee da nga war a génne asaka 1000 francs bu nekk 25 su ko defee 1 million bu nekk 25 000 waaw boobu noonu lañ koy génne nekkul ne da nga fonctionnaire yi nga xam ne bu ñu fayee ko balaa weer bi dee sax bu commencé waat ci denc bi dara ñooñu dañ leen war a jox ñooñu faqir lañu. Moustapha Gueye nee na ñooñu faqir lañu. dañ leen war a jox. Sénégal daal dafa mën a génne asaka bi mooy commerçant yi daal ñoo ko jox waaye fonctionnaire yi nga xam ne lu ñu fayee balaa weer ñu commencé dem bitim li la ñooñu amuñu. ñooñu amuñu. waaw. nee na salaire. waaw. parce que salaire da ngay toog weer nga koy xaar. waaw nga toog weer bu ñëw. waaw bërëb nee na weer bu ñëw. bërëb bu ñëwee juróomi fan lay jiw. mooy ak yi. waaw macha allah. su ko defee wax nga dëgg comme bërëb juróomi fan lay jiwee. salaire yi juróomi fan lay jiwee rek. jeex wax nga dëgg. wax nga dëgg. su ko defee kon mu ngi noonu. waaw. par exemple léegi. nga jël xaalis denc. nga denc. bon weer bu nekk nga jël si aussi maye au fait ñoo ko sa waa kër. nga amat benn xaalis aussi tegaat si encore. waaw di ko def ba 1 an. bu fekkee ne 1 an ba xaalis ba fekk na ko fa da nga fa njëkkoon denc. da nga jëloon 100 000 teg ko fii. di ci def balaa déwén mu mot taux bu déwénee ngay génne. si 100 000 yi. ah si 100 000. 100 000 rek. non léegi non. exemple damaa jógee exemple rek. waaw comme mi ngi mel ni nga jël sa kër doon wéeru. waaw. xam nga chaque weer locataire dañ lay fay. waaw. si li ngay fay nga si dépense ba si sa kër. waaw. bu weer dee la leen dugg. bu weer dee leen la génn. bu weer dee leen dugg et cetera. tant que at ma fekk na ko fa te motul. te motul doo ko génne. bu ko fa at ma fekkee yow denc nga ko balaa déwén mu manqué at mi jotagul manqué na mu asaka boo ko génne dootoo ko génne manqué na motul. lu motul kenn du ko génne. nekk na fa ren déedéet nekk fa ren xam nga bu nekk fa ren ba déwén rek mais mot nisaab te toog fa ren ba déwén nañ koy génne. na mot xoolal sëñ li ngay génne na mot taux bi. te na fa toog ren ba déwén. li nga fi am li ñuy bañ nag mooy nga def ci pexe. xaar ba asaka jot nga jël ko tasaare ko. pour que bu ko fi at mi fekkee du mot asaka soo ko pexe la. yow yaa def pexe waaw. waaw bu fekkee pexe la moom yow yaa def pexe. waaye li nga am moom mot taux bi nga teg ko fii mot taux bi ren ba déwén dañ koy génne. waaye bu fekkee ne yow yaa ko teg xam nga ne léegi mu asaka jot nga tasaare dugal fii dugal fii ba motatu bu boobaa yaa def pexe boobaa sa pexe la waaw. nit ñi dañoo am lu seetlu rek. waaw. li yàlla santaane. soo ko defee. da ngay féexee intérieurement benn. wala dëgg la ndax damu yokk ak ñaar. yokk da nga xamul sax. zakkat sax mooy dafa xamul sax. zakkat dafa yokk alal baatu zakkat du yokk. yow li santaane yàlla. gën na nga def ko.
ni ngay féexee intérieurement yaa ngi dégg rek doy na waaw asanaa nag la mu lay yokkal lam lay yokkal ala ci lay yokkal wallaahi c'est important dañ ko soxla comprendre nga defe na jeex na moom ok kon ñu wéy tuuti nee na ñu dem waa kay mu ngoog nee na kon loolu la asaka ñi koy bañ a génnee loolu la leen di jural musiba dong la leen di jural bu leen defee ne jàmm la leen di jural loolu la yàlla wax waaye musiba la leen di jural wax naa la xadis yi nga xam ne moom la tëkkoo ki nga xam ne du génnee asaka su ko defee yàlla nag ne walillaahi yàlla moom miiraasu samaawaati ndonoog asamaan yëpp wal ardi ak suuf yëpp yàlla moo ko moom looy nay li nga yor yàlla moo ko yàlla moo la ko moom te yàlla dafa baax sax ne la sa alal nga yow moo ko alal ji loo ci def li nga ci def yëpp yàlla moo la ko may loxo bi nga ko liggéey moo ko xel mi nga ko liggéeyee moo ko bu dee da ngay béy moo suuf si tawuloo loolu yëpp yàlla moo ko moom ba pare nag mu ne la sa alal yow ba pare nag laaj la tuuti nee na jox ma ci tuuti te jox boobu sax waxul ne jox ma ko man yàlla man soxla ma ko sa mbokk bi nga xam mu dëkk ak yow ci koñ bi bokk ci ñi ma la jox nee na ma joxal ma ko te bu ma la ko joxalee yow man maa lay fay dëgg-dëgg yow nga am ñaari yiw sa mbokk bi nga dëkkal gërëm na la ci ñaanal na la ci waaye yàlla gërëm na la ci tamit kon ba pare yokkal la alal ndax alal boo ko génnee asaka day fulti waaw riba mooy yàq alal waaye asaka da koy yokk mosoo gis kuy génnee asaka di ñàkk waaw ndax balaa déwén dana am lu ëpp loolu nga xam ne moom la dafay am alal ku nay rek moom mooy yàq alal yàlla ne man maa moom asamaan ak suuf walillaahi ñeel na yàlla miiraasu samaawaati ndonok asamaan yépp maa ko moom maay mujjee lépp si man lay dellu si wal ardi ak suuf yépp maa koy donn kon yow ana looy nay moo dara lépp maa ko moom wallaahu yàlla bi maa ya'maluuna wala bi maa ta'maluuna loo ci def baax na yàlla nee na li ngeen di def lépp xabirun aji dañ ko kumpa la dara ump ko ci mooy pexe boobu ñu doon wax bu ngeen bëggee dugal pexe nag ba rëcc ci asaka yàlla nee na xam naa waaw bu dugal pexe laqad sami'a yàlla ne dégg na allahu yàlla qawla waxu lazina ña nga xam ne qaalu dañu ne inna allaha naka yàlla faqirun dafa nay te yow di ñoo ko doon wax su ko defee wa nahnu ñun agniyaa ñun ñoo ñi woomal bi yàlla di wax ne ana ku may lebal yow di nan waaye yàlla kon dafa nay bay leb waaw dafa nay ku nay kuy leb kay mooy ama dafa ñàkk daal ngeen bal yàlla dafa ñàkk bay leb waaw ndax kuy leb kat daanaka da nga amul yow di noonu la ñu waxee woon yàlla ne yàlla dégg na wax boobu le dafa mel ni métti na ko waaw yàlla lépp la dégg waaye dafa feeñ ne dégg naa ñu may considéré comme ku nay yàlla ne sa naktubu dinaa bind man yàlla maa xaalu la ñu wax ci seen téere yi jëf nay googu ñu may askanale dinaa ko bind seen téere yi jëf te bu ëllëgee dinaa leen ko fay wa qatlahumul anbiya ak rey gi ñu daan rey yonent yi moom la yemale askanal gi ñuy askanale yàlla nay ak nay ñàkk waaw kay jërëjëf askanal gi ñu doon askanale yàlla ñàkk ak rey gi ñu daan rey yonent yi moom la yàlla yemale leen ñaar ñooñu ñëpp dinaa ko bind bu ëllëgee ci seen téere yi jëf ñu fekk ko fa kon xam nga rey yonent bi buñ ko reyub yonent boo ko askan nga yemal li nga koy yemale rëy na waaw te moom la yemale ak askanal gi ñu koy askanale maanaam aji ñàkk su ko defee bi xayril xaq rey gi ñu daan rey yonent yi bi xayril xaq ci lu dul dëgg wa naqulu danañu wax leen suuqu ñam leen asaabal xare yi mbugalum lakke boobu leen muy mbugalum safara kon loolu moo lépp moom lañ ci moo leen ci leen loolu lañ ciy daj daal lañ ciy am saalika yàlla ne mbugal moomu li ko waral mooy bi maa qaddamat li jiital na ko aydihim seeni loxo yi la ñu def loo ay diikum waaw kay ay diikum la wax nga dëgg bi maa qaddamat ay diikum li nga xamee ne seen loxo yi yéen yi may waxal li ngeen jiital ci ay jëf moo leen ñu jural loolu le wa anna allaha naka yàlla moom laysa bi sallaamin nekkul aji tooñ lii la abidi ñeel ay jaamam ba di leen buggal te defuñu dara wala mu wàññi leen tiyaaba bu ñu def ba pare déedéet yàlla du tooñkat yàlla ne allazina gaa yi nga xamee ne xaaru dañu ne inna allaha naka yàlla ahida ilayna dafa wëllërante woon ci ñun ca seen téere ba di tawraat
ala nu'mina ne bu ñu gëm li rasulin ñeel benn yonent amul benn yonent bu ñuy gëm di ko dëggal xataa yaatina ba bete mu indil ñu moom yonent ba bi qurbaanin ci sarax soo xamee ne ta'kuluhu naar safara da koy lekk bugg a bañ a gëm rek loolu lañ waxoon yonent yàlla Muhammad ne ko ñu la gëm parce que ñun dañu jàngoon ne bu ñu yonent lépp yonent boo xamante ne bii indilu leen sarax boo xam ne safara da koy lekk bu leen ko gëm waaw waxu yahud la parce que ci ñoom ku mosaana saraxe pour ñu xam ne sarax bi nangu na dañ koy teg ci ëtt bi su ko defee bu nangoo sarax safara mooy jóge ci kaw ñëw jël sarax bi yéegal moom comme loolu moo xewoon ci Haabil ak Qaabil su ko defee ñu xam ne kon sarax bi nangu na waaye bu fekkee dañ ko fa teg mu toog fa ba yàqu mooy ne sa sarax nangu ñoom ñu ne ñun lii la ñu yàlla waxoon ne yonent bu ko indiwul ci ñun rek duñ la nangul yàlla nee na waxu leen dëgg loolu gaa moo amoon ci yéen waaye amul ci suñu sax Muhammad sallallahu alayhi wasallam te sax am na ay yonent yu indi woon loolu rek ngeen rey leen kon yéen li ngeen di wax gëmu leen su ko defee ñun nag xoolal suñu sarax day bàyyi koo ci ñun dellu si wàcc yow bu la neexee sax ñu bëgg a saraxe rek yow ñu gars yi dañuy defee ne sarax moom rek il faut nga yóbbu ko ca mbedd ma rek jox ko nit ñi rek pour ñu fi mais say waa kër sax buñ ko aajowoo sarax leen ko yéen a ko ci am solo woowal say njaboot toggal benn ndabal laax aywa lekk leen sarax naa leen ko nga am tiyaabay sarax say njaboot suur waaye nag bu fekkee ne yow say njaboot xiifuñu nag waaw mun ngaa wuti nag yeneen ñoo sarax ci biti waaw waaye bu ko sa njaboot soxlawee yii ne leen ko sarax dafa am benn waay boo xamee ne jabar yonent bi dafa jël sarax yóbbu ko jàkk bi mu ñëwee doomam ñëw ci jàkk bi yem ci jël ko yóbbu ko kër ga mu ne ko delloo ko waxuma la woon mu ne ko déedéet gën bi moo ko teg sama loxo man tamit lu ma yonent bi jox du ma ko delloo mu ne ko mais yow taxul woo woon mu jóg mu ne ko ban yonent bi moo ko teg sama loxo ñu werante ci dellu ci yonent bi ne ko yow am nga sa kiyaa bay sarax moom it li mu jël moo ko moom yow am nga sa kiyaa bay sarax moom it li tege ci loxo bu doom doom sa doom moo ko moom kon sarax ku ko teg ci loxo ba yaa ko moom moo xam sa doom waaye yow yéene ba nga cay am su ko defee kon sarax na jox ko koo ko joxee nan la même boo ko joxee aju oomal sax am na tiyaa bay sarax yonent bi ne ki ñëw di yelwaan même mu wàccee ci oto naas naaru góor la wax yonent bi dem ne même mu wàccee ci naaru góor jox ko waaw boo ko joxee am nga tiyaa bay bu sarax waaw léegi gis nga moo tax waaw xam nga loolu sarax waaw xam nga sarax boo jagleel kenn rek moom nekk sarax moom yàlla rek dañ ko war a def waaw su ko defee loolu waaw loolu mu ngi noonu nga gis ne kon sarax moom macha allah boo ko jox rek dina nekk loo xam ne luy nangu lay doon te yàlla dinañ ko bindal li tamit yoolu aji sarax yàlla ne kon nag yàlla ne dinaa bind li may askanale aji ñàkk ak niñ daan reye yonent yi ci lu dul dëgg loolu yëpp dinaa ko noté seen téere bi seen téere jëf ba pare ne leen ñam leen safaraa ngi noonu nag su ko defee yéen a ko fàggu woon saali ko loolu bi ma qaddamat aydikum li nga xamante ne bii seen loxo yi ñoo ko defoon wa anna allaha naka yàlla laysa bi sallaamin nekkul di tooñkat lil abiri ñeen ay jaamam ba di leen buggal te defuñu dara wala bu xañ leen yiw te fekk def nañ allazina yàlla ne gaa yi nga xamee ne qaalu waxoon nañu muhammad ne ko inna allaha naka yàlla ahida ilayna dafa kóllërante woon ak ñun ala nu'mina ne bu ñu gëm li rasulin ci benn yonent xatta yatiina ba mu ñuy indil moom yonent ba bi qurbaanin ci sarax boo xamee ne ta'kuluhu naar safara da ko fay fekk lekk ko te yow muhammad sa sarax demewul noonu waaw ñun suñu sarax day bàyyi ko ci ñun delluwaat ci ñun waaw muy njëriñ toujours su ko defee yàlla ne qul waxal ñooñu ne leen ndegam loolu la de moo ne xat jaakum dikkee woon na leen de rusulun ay yonent min qabli yu ma jiitu man muhammad bil bayyinaat ci ay lay yu leer ak i kawteef wa bi lasi qultum ak ci li ngeen wax sarax boo xamee ne safara da koy lekk am na ay yonent yoo xam ne indi loolu nañ leen ko kon nag fa lima qataltumuhum lan moo taxoon ngeen rey de bu ngeen leen gëmoon kay kon bu ngeen leen rey te loolu ngeen laaj ne moo ma leen tere ngeen gëm ma am na ay yonent yu leen ko indi loolu te gëmu leen su ko defee kon waxu leen dëgg fa lima qataltumuhum lan moo taxoon ngeen rey leen in kuntum saadiqiina da nga wax ngeen dëgg
yàlla nag di dalal xel yonente bi ne ko bu mu la naqari fa in kazabuka ñii buñ la weddee na nga xam ne faxat kusiba weddi woon nañu rusulun ay yonent yu bëri min xam li ngay jiitu kon yow nekkuloo njël benn yonent bu ñuy weddi kon bu mu la naqari yàgg na jaar ay yonent ci ñoom ñu leen di wedd rek na sa xel dal yonent yoo xam ne jaabu indi woon nañu bil bayinaat ci ay lay yu leerkat ak ay kawteef wa zubur indi ay téere waaw ba pare ànd ak loolu yëpp ñu weddi leen yàlla ne kon ñoom dañuy lay rek wal kitaab zubur mooy ay feuille kitaab mooy téere bu am protège comme nii waaw am na ñoo xam ne ay journal lañ leen daan jox waaw zubur mooy journal rek am na ci yonent yoo xam ne amuñu téere ay journal lañ doon waaw yàlla jox leen ay journal am na ci ñoo xam ne téere la ñu am comme Muhammad comme Isa comme Moussa comme ñeenti téere yu mag yi waaw kon yàlla day joxe ay journal waaye day joxe ay téere yi tey moo tax mu tudd ñaar yëpp wa zubur indi lañ leen ay zubur mooy ay journal indi wal kitaab ak ay téere al munir yoo xam ne yu leer la di leen leeralal seen àddina ak seen àllaaxira yàlla ne kullu nafsin bépp bakkan nag saaiqatul mawti dina ñam dee moom waaw ku dund rek di nga dee waaw moom daal boo bëgg la dee daal moom du waaye moom boo juddoo di nga dee waaw wax naa ne ko fii keroog te boo deewee yëpp ci ngay doog a dem aljana ma ne leen Ibou Sakho ca gàmm nga dafa jékki-jékki ne yàlla na ngeen dem aljana waaw ñëpp ne amiin mu ne yàlla na ngeen dee ñëpp sëgg waaw ma ne la yow naka ngay demee aljana te deewuloo waaw aljana kay dee moo judd aljana ragal dee te bëgg dem aljana mënul sotti waaw dee de moom balaa ngay dem aljana moom faw nga dee te faw nga jéggi siraat tamit parce que siraat moom mooy pont safara lii la pont bi ngay jàll waaye boo jàllee rek nag yàlla aljana boo jàllee rek boo wàccee pont bi rek déggu kaw saraa ngi nii à droite su ko defee àjjanaa ngi waaw moom mooy wàcc pont bi ñu dugg àjjana waaye pour nga wàcc pont bi mooy pont bi nga sew parce que pont bi yëpp nee na moo gën a sew jaas mooy kawar moo ko gën a sew mais moo gën a ñëw jaas te moo gën a yëngu jaan boo dóor te deewagul waaye nee na am na ñoo xam ne dañuy jàll comme avion am ñoo xam ne moo gën a ñëw dem lañ set waaye am na ñoo xam ne dañuy jàll comme avion am na ñoo xamante ne bi dañuy jàll comme façon boobu ñii jàll comme ngelaw ñii di dox ñii di waaxu ñii di raam ñii di darlu di nga am koo xam ne darlu sax ba daal waaye jàll moom fexe ba jàll rek waaye nag am na jàllin boo xam ne dina métti am na ñoo xam ne bu jàll parce que dañuy daal te ku daal yaa ko safara parce que li leen di daane mooy ñoom bàkkaar yu bëri yu ñu am dañ ko dafa mel ni ki essence na ni ko safara di xëccee waaw noonu la mel bàkkaar comme essence ci safara waaw su ko defee ñoom bu ñuy bëgg a jàll bàkkaar yi duñ mën a jàll ndax essence bi ñu tax la safara si moo koy xëcc ñu daanu ci biir tekkiwul ne nag danañ fa sax parce que am na ñuy daanu après seen bàkkaar la leen daane mais yàlla mën na def ñu demal àjjana waaye ñu ngi ñaan daal bu fa kenn leen yonent baa nga toog di xaar waaw yonent baa nga xaar ba ko waa ji ne waaye yonent bi boo ma jiitoo fu ma lay xaar wala bu ma la jiitoo mu ne ko xaar na ñetti bërëb du ma ko rate waaw du ma ratee jéggi siraat du ma ratee peese jëf yi du ma ratee yi tamit sama dégg boo bëggee koj yonent bi daal koj ko foofu moom foo ko kojee foofu dañ ko mu fekk man sëriñ bi nag yow sama taal bi dama xamul fu ma lay xaar man sëriñ bi yow sama taal bi xaw ma fu ma lay xaar xaw ma fu ma lay xaar waaye yonent moom wax na fi yow tamit xamul foo mën a rafet foo ma lay xaar ak foo may fekk laa xamul waaye yonent bi moom wax na fi ñu koy fekk nee na ñetti bërëb yooyu ku ma fa koj fekk ma fa fu mu gën a méttee foofu lay taxaw pour xettali aw xeetam fu mu gën a méttee rek dina ko kooku moom moo bëri yërmande waaye man sëriñ bi dama xamul lu muy mën ci yow xam ko yow sama taal bi waxuma sëriñ bi man damaa def sama bopp sëriñ te du ma sëriñ yow nag yaay taal bi wala dañu def ci yaatam boobu su ko defee yàlla ne kon loolu la lan moo tax kon ngeen rey ay yonent yoo xamee ne li ngeen laaj indi la leen ko ngeen rey de kon yéen bañ maa gëm rek a tax ngeen wax loolu
waaye du ngeen wax gëmu leen ko kullu nafsin yàlla ne bakkat bu ne nag saa'iqatul mawti dina ñam dee fii daal ku fi dund moom di nga dee moom nii wala na la rek wa innama tuwaffawna dañ leen di fay nag motalal leen ujurakum seen pay lu ngeen fa gis nag yéen a ko fa yóbbu moom waaye nag yawmal qiyaama bu bis pencee fa man suxsiha képp koo xamee ne soreel nañu ko ani naari ci safara ñu soreel ko safara bu udxila dugal ko aljannata ajana kooku moom faqat faasa kooku texe na ku soreel safara dugg aljana rek yow yaay ki texe yal nañu ko yàlla soreel moom safara te tabbal ñu àjjana na ngeen xam ne wa mal xayaatu dunia dund àddina bi la nekkul illa lu dul mataaul xurur poñet muy naxaate rek taw poñet muy matt bu sew nga xam ne boo ko kosee buy laa tàkk rek sax fay na amul benn njëriñ àddina yàggul amul solo comme poñet da ko yàlla jàppe la tub la wun na yàlla ne waat naa ne nag laam bi laamu xasam laam bi laamu ngiñ la tub la wun na waat naa ne dees na leen nattu fii amwaalikum ci seen alal yi léeg-léeg ma ne la joxeel asakate ba alal dafa sax ci bakkan neexu la joxe léeg-léeg ma ne la joxeel saraxel léeg-léeg jëye fekk ko fa nga bay bi du baax wala sa alal lakk yu mel noonu mooy natt bi ci alal yi kon yàlla leen dinaa leen natt ci alal yi wa anfusikum ak seen bopp digal leen ay jaamu yàlla yu diis teg leen ay nattu teg leen ay feebar ci seen bopp wala tasma'unna danaa leen nattu it da ngeen dégg mina lazina utul kitaaba ci ñooñ téere yi joxoon téere bu njëkk bu muy yahud ak nasaraan min qablikum la leen jiitu woon wa mina lazina ashraku ak ñi nga xam ne ñuy bokkaale ci arab yi di ngeen dégg ci ñoom nag asan ay wax yu ñaaw ay loru làmmiñ kasiran yu bare dana leen saaga dana leen ngàññi lu nekk di ngeen ko dégg ci ñoom waaye loolu foofu rek lañ mën a yem nag ñoom loolu gi daal ci làmmiñ lañ mën a yem waaye yàlla ne dinaa leen ci nattoona daanaa dugg ci alal yi nattu leen ci ba xam lu ngeen nar a def seen bopp dinaa leen ci nattu ba xam lu ngeen nar a def li ngeen nar a dégg seen noonu yi tamit ba xam lan ngeen nar a def li ngay dégg ci noonu bi dañ koy mun yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ànd ak Aboubacar benn waaye daje Aboubacar di ko saaga di ko saaga rek Aboubacar waxul dara waaw ànd ak yonente bi muñ rek Aboubacar waxul ñu koy saaga fu la am ñu gën a ñaawe rek mu dal wax ko ci Aboubacar ba mu yàgg bi mu demee ba sonn Aboubacar fayu benn yoon rek yonente bi dem mu ne ko mu daw dab ko mu tiit mu ne ko yow yonente yaa ngi dégg mu may saaga ñu nekk yekk na ma ko ma fayu rek nga dem mu ne ma mu ne ko li nga toogoon di muñ yëpp Jibril la ngi lay bindal ni yaa ba mu muñ di kontaan bi nga fayee koo Jibril dem ma dem man fu Jibril dem dootuma fa toogati kon ndekkete nit ki lay wax lu bon nga koy muñ yaa ngi am tiyaaba waaw yaa ngi am tiyaaba waaw su ko defee boo fayoo rek nag yàlla seetaan leen waaw bàyyi li yàlla mu fayul la li imam Sha'rani di wax naan kii fayul boppam kii bàyyee yàlla moo gën a soxal kii bàyyee yàlla fayul la moo gën a soxal foofu bàyyi la yàlla ak rëy kii bàyyee yàlla moo gën a soxal kii fayul boppam ndax yow sa kàttan demul fenn waaw te ki ngay fayu mën na am sax bu ëpp doole fay waat ci yow waaye boo bàyyee yàlla moom kenn melu ni moom kàttan kon nañuy bàyyee suñu bopp yàlla mu ne ko yow bi nga fayoo la Jibril dem man dem na waaw su ko defee nga ne tekk rek noppi bu la yàlla fay la nga kontaan kon na ngay bàyyee ak yàlla waaw su ko defee nañ bàyyee suñu lépp ak yàlla rek mu ñuy fayu ci lépp yàlla ne kon loolu lépp danaa leen ci nattu ci alal yi seen bopp seen bakkan yi di ngeen dégg ay ci noon yi ay kàddu yu ñaaw yu nekk waaye loolu yépp nag wa in tasbiru su ngeen ko muñee wa tattaqu te ragal yàlla fa inna saalika naka loolu nag muñ ñooyu min asmil umur dafa bokk ci mbir yi gën a dogal yombul yombul nag nit ki da def nekk muñ rek nitu yàlla dëgg moo ko moom il faut nga nekk nitu yàlla fonk ngay muñ yenn yi su ko defee mun caa génn su ko defee yàlla ne wa is aqasallaahu maa ngi lay fàttali ba yàlla jàppee miisaaq ak kóllëre bu dëgër miisaaq waxoon naa la démb ne foo ko gis rek mooy kóllëre bu dëgër bu ànd ak waatante waaw bu dee kóllëre bu simple kenn du ko tuddee miisaaq waaye bu ñu demee ba wax ni miisaaq la mooy kóllëre ga dëgër na foofu sëy sax foofu la bokk
sëy ci miisaax yi la bokk ndax yàlla dafa ne sëy miisaax la kóllëre bu dëgëral ñaata yoon dañuy fecc kóllëre boobu ci ci Sénégal wax nañ ne tribunal foofu ñaata téeméer ñoom lañ fay tas ay sëy ci bis bu ne ay téeméer yu bari la ñu wax mosoon naa ma ko wax ba dégg may fàtte naa lim bi mais dafa bëri waaw ay téeméeri sëy la ñuy tas par jour ci tribunal yi ci Sénégal waaw da gis ne kon dëkk boo xam ne dañuy fecc ay kóllëre rek fan nañ jëm sëy kóllëre la bu dëgër a dëgër waaw lii sax na ko yàlla tudd yàlla ne in tasbiru wa in tasbiru su ngeen muñee lor yooyu nag ak natt yooyu dama yéegaat ko waaw yàlla ne kon fàttaliku leen ba ñu jàppee misaaq kóllëre allazina ak ña nga xamee ne loolu la de waaw maa ngi xool ni rek waaye gisaguma ko sama bët yi dégg na waaw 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 wa is aqasa laahu maa ngi leen di fàttali ba yàlla jàppee misaaq ak kóllëre alladina ak ñi nga xamee ne wuutul kitaaba joxoon nañ leen téere muy yahud ak nasaraan kon tawraat la jëloon misaaq bi ci ñoom aqas misaaq waaw mooy kóllëre fu ko waxee rek mooy kóllëre bu dëgër la ca nam yàlla ne la yu bayyinannahu kóllëre gëm jàppantee noog ñoom ci tawraat mooy ne nañu ko leeral li naas ne nit ñi wala yaktumuunahu te buñ ca nëbb dara loolu la waxoon ci tawraat te lam waxoon ca tawraat mooy melokaanu Muhammad nañ ko feeñal buñ ci nëbb dara seen téere ya su ko defee yàlla ne ñoom nag fa nabasuuhu sànni nañ kóllëre ga waraa asuhurihim seen gannaaw jëfewuñ ko wastaraw ñu weccee ko bii ci moom samanan qalilan njëg boo xam ne tuuti la mooy liñ leen di fay rek pour ñu yàq atte ak pour ñu dëbb melokaanu Muhammad ya kenn fa bi sa kon na maa yashtawuna li ñuy weccee koo loolu de yàlla ne laa tax sa ban na ba léegi bu leen foog alladina ñi nga xamee ne yafraxuuna dañuy kontaanee bi ma ataw ci li nga xamee ne ñoo ko def ci lu mbon ak cànkuteef wa yuxibuuna te dañuy bëgg an yuxmadu ñu gërëm leen bi ma lam yafalu ci loo xam ne defuñu ko bëri na ci nit ñi dañuy bëgg a porox ndollu ci loo xam ne jëfuñu ko bëgg caa am ngërmaande te ñoom defuñu ko li nga deful moom ngërëm ga am na ñuy làqatoo ay jëfu jaamoo pour jël ca ngërmaande yàlla ne ñooñu def loolu bu leen foog mukk ci ñoom falaa tax sa bannahum bu leen jàppee bi mafaasatin ne dinañ mucc minal asabi ci mbugal waaw ñooñu daanaka sàcc lañu waaw yëfu jaamu moom moo def pouvoir bi waaw moom moo indi ndam moo am ndam bi yow nga bëgg a làqatu ci ndamal jaamu pour am pouvoir ah mooy li mu naan lu wolof naan lu sotti am borom su ko defee bu làqatu ci ndamal jaamu ndamoo ko yow waaw ndamal jaamu jox ko bu amee tagg moom lañ koy tagg bu amee pay moom moo ko war a fayoo ko ñu bëri Sénégal nag dañuy la ñu naan courtier xaw ma courtier la non courtage nag dagal na bu ma wax ne courtier dafa araam courtage dafa dagal ci islam moom la ñuy wax simsaar araam simsaar la koy tuddee mooy ne yow dangaa xamul ci marché bi dangaa bëgg benn objet yow mënuloo koo xam man maa ngi marché bi ma ne la jox ma mu wutal la nga jox ma la ma cay am def may nag nga ne ma naata lay jar ma ne la xëy na 10 000 lay jar bu ma demee jënd ko 5 000 jox la yow objet bi nga bëggoon man maa ma loolu parce que man maa def effort maa jóg maa dugg ci marché bi maa xam mu xëy maa la génneel marchandise bi la ma cay am dagan na nekkul lu araam affaire courtage dafa dagan ci lislaam yoonal ko ah waaw yooyu yëpp ñu ci biir simsa su ko defee yàlla ne kon mu ngi noonu ñooñu nga xam dañoo bëgg ñu sant leen loo xamante ne bii seen yoon nekku ca fala taxsibannahum bu leen jottu ne bi mafasatin dinañu mucc min al asaabi ci mbugalum laaxiram déedéet wala hum na leen ñeel asaabu mbugal boo xamee ne alimun bu métti lay doon te mooy safara walillaahi ñeel na yàlla mulku samawaati nguuru asamaan yi wal ard ak suuf dama bëgg nga ñu jeexal saa comme ça doo laa yeewi tuuti moo ci des su ko defee walillaahi ñeel na yàlla mulku samawaati nguuru asamaan wal ard ak suuf lépp moo ko moom
wallahu yàlla ala kulli shay'in ci lépp yëpp qadirun aji attan la ko mu yàlla subhanahu wa taala inna fi xalqi samawati aaya bii di ñëw ay kawteef la yàlla subhanahu wa taala di wone ci yi nga xam ne bind na ko ci ko am xel yàlla ne inna fi xalqi samawati nekk na ci bind bi nga xam ne bind na ko moom yàlla asamaan yi wal ardi ak suuf yi ak li nekk ci biir asamaan yi ak suuf yi ci ay kawteef ay bidiw ay weer ay jant ci asamaan ci kaw suuf si ay garab ay dex ay déeg ay montagne li yàlla bind ci asamaan yi ak suuf yi ci ay kawteef loolu ku ko xool rek war nga caa mën a xam yàlla xam yàlla ci téere mën na ne waaye xam yàlla ci mbind beneen téere bi lii téere la mais mbind bi téere la foo ci xool yàlla rek mënu ko caa xam nekkul ne rek ci téere bi rek mën a xame yàlla benn sàmm bu nekk ca digg àll ba sax yor jaaseem jur gi wër ko sax mën na xam yàlla ci loolu kon doomu aadama bi ñaari téere la ko yàlla jox mooy téere yi mbind mi ak téere yi kon fu ci nekk mën nañ faa xame yàlla xaatir mu ngi noonu xaatir nga wér ci mbirum yàlla ngay xaatir mais nga xam yàlla lii ni sax mën nga cee xaatir mooy nga jëfandikoo sa xol benn waay dafa ne jaamu yàlla lay xol benn pepp jaamu yàlla lay xol moo ëpp ay montagne jaamu yàlla lay jëf jaamu yàlla lay xol peppam moo ëpp ay montagne jaamu yàlla lay jëf parce que nag xol dafa am solo lu mu jaamoo yàlla rek loolu wér na su ko defee yàlla ne loolu war ngeen koo xalaat wuute gi bind bi mu bind asamaan yi ak suuf yi ak la ca nekk ci ay kawteef waxtilaafi layli ak wuute guddi gi wa nahaari ak bëccëg bi ni muy wutee bu bii demee rek bii ñëw waaw nga xam ne ñoo toppante bu gaaw léeg-léeg di gën a gudd nit ñi gën a gaaw nee na loolu yëpp boo ko xoolee la aayaati ay kawteef la ak ay tegtal yuy wane kattanu yàlla li uulil albaadi waaye nag ñeel borom xel yu mot yi waxul borom xel yi rek ndax ñëpp am xel te ñëpp a gëmuñ noonu waaye li uulil albaadi borom xel yu mot yi ndax lubb mooy xel mu mot aqlu nag mooy xel nii rek ñëpp am nañ aqlu waaye lubb la ñëpp amul mooy xel mu mot ndax nag bu fekkoon ne xel borom xel yi rek ñoo la wax kon lii yëpp ñu xam ko waaye ñëpp xamuñu ko waaye ku sa xel mot moom li nga yegg foofu ñan ñooy borom xel yu mot yi allazina ñoo ña nga xamee ne yaskuruuna allaha dañuy tudd yàlla fu mu toll qiyaaman bu ñu taxawee ñu ngay tudd yàlla wa qu'uudan bu ñu tëddee ñu ngay tudd yàlla bu ñu toogee ngeen baal wa qu'uudan bu ñu toogee ñu ngay tudd yàlla wa ala junubihim ak bu ñu tëddee yi tamit ñu ngay tudd yàlla seen anam bu nekk rek ñu ngay tudd yàlla bu ñuy béy ñu ngay tudd yàlla bu ñu nekkee bureau bu ñu ngay tudd yàlla bu ñu nekkee di liggéey seen liggéey ñu ngay tudd yàlla anam bu ne ñu ngi tudd yàlla yàlla ne ñoo ñooy borom xel waaye nag wa yatafakkaruuna ne dañuy xalaat na foofu nag la liggéeyu xol bu ñëwee liggéeyu xol boobu ma la doon wax ne peppam moo gën tonn liggéeyu jëf foofu nag ngay xalaatee wa yatafakkaru dañuy xalaat ci lu ñuy xalaat fii xalqi samaawaati ni yàlla bindee asamaan yi wal ardi ak suuf bi di ci xaatir su ko defee buñ xaatiree ba xaatir nag la muy jur mooy lii di ñëw parce que nag boo xaatiree nit ku nekk war wax naa démb ne nit ku nekk am nga 16000 nokki yooyu nokki waaye nit par jour waaye nit ku nekk am nga 70 xalaat yooyu xalaat par jour ku nekk am nga 70 xalaat su ko defee yaay xool nag fa koy xalaat ñii ci lu baax la ñuy xalaat ñii ci lu bon la ñuy xalaat waaye chaque jour bi nga xalaat 70 fois ay xalaat ñii sax ne 70 000 sax lañ wax ñenn ñi ay xalaat yoo xam ne dina rot ci yow yaa xam ne foo koy utiliser boo ko utiliser fu baax muy lu baax ci yow boo ko utiliser fu bon muy lu bon ci yow su ko defee yàlla ne ñooñu dañuy xalaat fii xalqi samaawaati ci mbindam asamaan yi wal ardi ak suuf yi waaye lu muy jur xalaat ba lu muy jur mooy rabbana yow sunu borom maa xalaxta dëgg binduloo haza li la bindee fii baatilan ci kese ah kooku xalaat ba am na solo nga defee ne asamaan si nii daal di ko bind rek ah yow sa xalaat baaxul boo xalaatee bu baax da nga naan yàlla lii defoo ko ci kese yàlla du foo su ko defee nga ne seen xalaat bu ñu ko xalaatee dañ naan yàlla dëgg lii moom bindoo ko ci kese subhanaka après ñu sellal yàlla nag
dal di koy sorel tuuti sorel ko ñàkk sorel ko li nga xamee ne mooy ñàkk sell fa qiinaa ñu ngi lay ñaan nga musal ñu asaaba naari mbugalum safara rabbana yow sunu borom innaka naka yow yàlla man tudxili naara koo dugal safara daal faxat axsaytahu kooku teddadil nga ko toroxal nga ko képp ku dugg safara toroxal wa maa li saalimiina du ñeel nag tooñkat yi muy ba yéefali min ansaar yi ci kenn ku leen di dimbale ëllëg ba dox seen diggante ak mbugal rabbana yow sunu borom inna naa naka ñun kat sami'naa dégg nañu munaadiyan aji woote rek yu naadi kuy woo nit ñi lil imaan yi jëmale ci ngëm yàlla te mooy Muhammad ba mu ko defee rek mu nga naan an aaminu gëm leen bi rabbikum seen borom fa amana ñu daal di koy gëm rabbana yow sunu borom faghfir lana ñu ngi lay ñaan nga jéggal ñu sunu banaa sunuy bàkkaar wa kaffir te nga muur maanaam nga kafaara an naa ci ñun sayyi'aatinaa sunuy ñaawteef wa tawaffanaa te nga faatu saa yu faatu jotee ma al abraar yi ànd ak ñi nga xamante ni bii ñoo ñu baax boo ñuy faat nag ñu faat ñu ànd ak ñu baax rabbana yow sunu borom wa aatinaa yan ñu lay ñaan nga may ñu maa wa attanaa la ñu digoon ala rusulika ci sa làmmiñu yonent ya su ko defee wala tuxsina yàlla bul ñu alak bu ñu toroxal yawmal qiyaama bis pencee innaka naka yow laa tuxliful mi'aada doo forcé ab dig doo forcé ab rendez-vous mais bañ naanee ñaan gi rek fastajaaba lahum yàlla nangul leen rabbuhum seen borom moo tax benn borom xam-xam ne boo waxee juróomi rambanaan gi rek yàlla na la ñu ne ko yow foo ko teg mu ne leen jàng leen xanaa aaya bi juróomi rambanaan moo tax boo ko xoolee di nga gis ne juróomi rabbana la wax rabbana may ñu nangam may ñu nangam rabbana ba mu juróom bi ñu daanee rek yàlla ne nangul naa la parce que jàppale kon nag moo tax borom xam-xam bi ne juróomi rabbana ku ko wax yàlla nangul la juróomi rabbana benn yaa rabbi sax doy am na secret nag yonent yi nag def mu jaaxal ñoom seen ñaan yëpp rabbana la ñu wax yonent yi dañoo tànn baatu rabbi wala rabbana di ko ñaanee yow sunu borom ñoom seen ñaan moom yow nag fexeel ba sa juróomi rabbana yaa xam loo ci ñaan waaye kenn du wax ci benn jataay juróomi rabbana te yàlla nangul na kon ñoom ba ñu waxee juróomi rabbana yi rek bañ daanele rek yàlla dafa ne fastajaaba lahum yàlla nangul na leen rabbuhum seen borom seen ñaan yàlla ne ani naka man yàlla laa uddi uduma sant amala amilin jëfu aji jëf ju mënti doon min zakari moo xam góor la aw unsa wala ci jigéen góor ak jigéen ku ci def jëf ju baax danaa ko nangu ndax nag góor ak jigéen yépp ba'dukum ñenn ci ñoom min ba'd ñu nga bàyyi ko ca des su ko defee ñoom ñëpp dañoo jurlante fa lazina dañoo gàddaayoo bàyyeekoo Màkka dem Medina wa uxriju ñu génne woon leen min diyaarihim seen kër ya wa uusu ñu loroon leen fii sabili ci sama yoon muy diine ji wa qaatalu ñu xeex ak yéefar ya wa qutilu ñu xeex leen ca rey leen ca ñoom ñépp nag waat naa ne la ukaffiranna anhum danaa leen kafaaraal sayyi'aatihim seen ñaawteef yi mosoon def maanaam daa leen jëggal wala udxilannahum waat naa ne dinaa leen dugal jannaatin ajjana yoo xam ne tajri mu ngay daw min taxtiha ca suufam al anhaaru dexe loolu nag wala nekk sawaaban yoon min indillaahi bu bàyyi koo fa yàlla wallaahu yàlla indahu nekk na fa moom husnu sawaab gën jaa rafetu yoon su ko defee yoon boobu nag la leen di fay te mooy aljana laa yaxurannaka bu mu la wor taxallubu allazina kafaru wëlbatiku ñi nga xamee dañoo nekk ay yéefar fil bilaadi ci réew yi di dem di tukki di indi ay alal yu jeex di indi ay marchandise loolu bu mu la nax mataa bu poñet la rek xalilun bu tuuti comme ni mu naxee suñu gone yi waaw ñi commencé dem Italie nax nañ gone yëpp ba defe nañ ne ku demul Italie demoo États-Unis demoo France rek soo dara yàlla ne loolu bu mu leen nax pas et bien di gars yi di dem bitim réew di ñëw di indi ay alal yu kenn xamul ne bu mu leen nax loolu poñet la rek ki la war a nax mooy ki la gën a jegeñ borom bi ki la gën a jaamu yàlla kooku nga war a ñee waaye dem tukki rek indi alal yàlla ne bu mu leen nax loolu poñet la waaw ndax na suñu boy yi nag mu jaral leen sax Barça wala Barça waaw jaru ko alal ji jaru ko alal kenn ku ko jëndee bakkat alal kenn ku ko jëndee bakkat te boy yi dafa mel ni alal ji bakkat lañ ko bëgg a jënd su ko defee jaru ko la waaw foo toog rek sa wërsëg dina foo fekk waaye fu sa tànk war a tege yi tamit dina fa tege
balaa ngay dee ah waaw doo génn àddina mu te la nga war a lekk yëpp lekk la bis boo xamee ne malaaka mi xool na gisatu la benn pet malaaka mi yor sa marchandise bi ngay dara lekk saa yi bu xamee ne yow bépp desee toog borom ndox mi gis ne desee toog benn kii ci la lay doog a jël mais tant que yaa ngi desee ci magasin bi luñ la war a jox doo fi jógee nañ gëm yàlla te sababu rek nag moom lay wax fii ma ne jaay soccu nit mën na ko def ba tekki jaay soccu rek yàlla mooy barkeel waaw yàlla mooy barkeel li ngay liggéey ko rek te gëm ko rek waaw te am nag ful la mun nga caa jaare tekki kon nag yàlla ne bu leen jortu ne gaa yi di dem bitim réew ak a ñëw di indi ay alalam yu mel noonu le nee na loolu bu mu leen nax de ndax loolu nekkul illa lu dul rek mataaun xaliilun poñet bu ndaw la bu doon poñet rek sax yem ca kon du ko jar waaye ba mu ca tegee poñet bu tuuti nekk poñet bu pare tuuti waaye jaruto sonn yàlla ne wa in wallaahu yàlla wala déet ah mu ne suma mawaahum waaw topp seen mujj bu fekkee gëmuñu yàlla ñoom tukki kër yooyu ne seen tàkkuwaay bu ëllëgee yàlla nee na jahannama lay doon wa bi sa bon na al mihaadu laltaay boobu nga xam ne mooy safara kon ki la ëppale alal te dara def ñu jël safara loo koy ñeewee laakin waaye alladina taqaw ñi ragal yàlla rabbahum mi di seen borom ñoom lahum dana leen ñeel jannaatu ay ajjana yoo xam ne tajri mu ngay daw min taxtiha ca suufu taax ya al anhaaru dex ya xaalidina dañuy sax nag fiha ca ajjana ja nusulan mu nekk wàccuwaay yoo xamante ne bii yàlla moo leen koy wàcce min indillaahi mu bàyyi ko fa yàlla wa ma indallaahi la nekk fa yàlla nag ci ay yool xayrun moo gën fuuf lil abraar yi ñeel ñu baax ñi moo gën poñatum àddina yool bi la yàlla lay dencal ëllëg moo gën poñatum àddina bi la wa inna min ahlil kitaab yi yàlla ne am na ci ahlul kitaab la man ñoo xamee ne yu'minu gëm nañu billaay ci yàlla du ahlul kitaab yépp a yées am na ci ñu gëm yàlla waxoon nañ leen démb Najaashi nga xam ne ab chrétien la woon yonent bi mosu koo gis waaye gëmoon na yonent bi mu faatoo yonent bi jullee na ko ca Medina te moom mu nga woon Éthiopie kon am na ci nasaraan yi bu baax ñoom ñëpp lu ñuy wàcce benn wàccuwaay dëgg-dëgg am na ci ay benn yu baax ci jamono yonent bi ba léegi mu ngi am ci ñoom ay benn yu baax ndax bu ñàkk yàlla ne wa inna min ahlil kitaabi am na ci ñuy téere yi la man ñoo xam ne yu'minu billaahi gëm nañu yàlla wa maa unzila ilayka gëm nañu li ñu wàcce ci yow muy alxuraan am na ci làmmiñ ñuy jàng alxuraan wa maa unzila ilayhim ak li ñu wàcce woon ci ñoom tamit gëmoon nañ ko muy tawraat ak injiil yàlla neen ñooñu xaashi'iina dañuy ragal lillaahi ñeel yàlla laa yashtaruuna ñoom bu ñu weccee ko bi aayaatillaahi ci aaya yàlla ak mandargay Muhammad nekk seen téere ya duñ ko weccee ko samanan njëg boo xamee ne xaleel bu tuuti lay doon muy poñatum àddina bu leen fay ulaa'ika yàlla ne ñii nag ñoom ñooñale lahum dana leen ñeel ajruhum seen pay inda rabbihim fa seen borom bu leen nar a yàlla nar a jox inna allaha nag yàlla sari'ul hisaab bu gaaw rek la na moom yàlla subhanahu wa taala yaa ayyuha alladina amanu yàlla ne ay yéen gaa yi gëm yàlla isbiru muñ leen ci topp yàlla yi muñ leen ci musiba yi waaye muñ leen ci mooy yàlla yi tamit wa saabiru na ngeen muñ lante su ko defee su ngeen tampaloo ak ñi nga xamee ne ñooy yéefali wa raabitu na ngeen takku jihaad ci yoonu yàlla wa taqullaha na ngeen ragal yàlla seen anam yépp nag la'allakum ndax yéen bu ngeen defee loolu tuflixuuna ngeen mën a texe su ko defee foofu la saar bi yem incha allah ñu yemani foofu tamit ak mbokk mi incha allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.